mooy ñi nga xam ne yàlla leen sàkk rek ngir ñu war a nekk di faj aajo nit ñi moom bu seen bët xonqee rek seen xel ne yara ci ñoom ñu daw jëm ci ñoom làqu ci ñoom mu ne ñooñu nag ñooy ñuy mucc ci mbugalum yàlla. neen bépp farata boo xam ne it jox nga ko ci Ramadan te defe ko na nga ko war a defe ak doonte farata la sax mënta ñàkk yàlla dala cee defale wàccuwaay yëpp ko goreel ab jaam farata boo def rek day mel ni amaale nga tiyaaba ko goreel ab jaam fekk nag goreel ab jaam bari tiyaaba lool. farata boo defit ci weeru Ramadan day mel ne dañ ko day fulu juróom-ñaar fukki yoon ci budul Ramadan maanaam weeru koor yi boo ci joxee ab farata boo xam ne farata la ci yow mënta ñàkk taxawaayu juróom-ñaar fukk lay taxawee ci budul weeru koor budul weeru koor moom benn dong lay doon waaye bu dee weeru koor mu taxawaayu juróom-ñaar fukki farata. nee na weer la woo xam ne yàlla da cay dolli wërsëgub jullit bi. nee na koo xam ne daa fekk woor mu jox ko lu mu ndogoo daa mel ni rek goreel na ab jaam tiyaaba jooju la ci amee. mu ne Ramadan nag njëlbeenu weer ba yërmande la digg ba njëggal la mujj ga ak gore la ci sawara. koo xam ne daa fekk woor mu jox ko lu mu ndogoo ci biir weeru koor bi te lam ko jox na nekk lu lew loo xam ne moo ko fàgg lu lew malaayika dañuy julli ci moom di ko ñaanal ci guddi weer Ramadan yépp dañuy julli ci moom di ko ñaanal yàlla. Jibril it day julli ci moom di saafu xante ak moom di ko nuyu waaw yu saafixuhu loolu nag du nekk nuyu boo xam ne moom zahir lay doon. noonu la ko waxee wa kullu man aftara saayiman fi shahr Ramadan min kasbin xalaalin sallat alayhi malaayika layaaliya shahr Ramadan kullaha wa salla alayhi sayyidu Jibril wa yusaafihu alayhi salaam. ne bokk na ci li nga xam daa yàlla ci ki woor nag mu sàmm ay cëram ci xeeti bànneex yeeg mooy yàlla yi di tàmbalee bu fajar fenkee ba jant so. mu ne bànneex yi nag mel ne xeeti bànneex yi moom nee na bu jant sowee rek mu daganaat ci moom ci guddi ga daal mooy yàlla nag nee na moom dëgganul ca weeru koor wa dëgganul bu dul weeru koor daal dëgganul benn yoon moom mooy yàlla bu dee xeeti bànneex yi nag tàmbalee fajar ba jant soo rek la lu dagan waaye guddi ga moom daan la dagan. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor teroo weeru koor masaa teru rek day wax ñaan gu am solo la allahumma sallim ni li Ramadan wa sallim li Ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu waj'alhu mutaqabbalan. ba tey nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Ramadan daa mel ni mooy xolub at mi xol daal na mu amee solo ci jëmm mën nga ne weer yëpp at mi daa mel ni Ramadan bii mooy xol bi bu muccee rek léppi at mi mucc ni ñuy waxee xol naa mooy buurub cër ya su yéwénee cër yëpp maas na yéwén. Ramadan neen noonu la mel ci at mi su yéwénee rek su jëfi at mi lépp yéwén su muccee lépp mucc. teg na ci njariñ ne koo xam ne daa jàng suratul Fatih ci guddi gi njëkk ci weeru Ramadan yàlla dana ko sàmm ci at moomee. wa kullu man qaraa suratul Fatih awwala laylatin min Ramadan xufida fi dalika al-aam kulli. mu ne nag kii woor moom na farlu bu baax ci di gaaw a dog gannaaw bu ko wóoree ne jant sonn daal na gaaw a dog te yéex a xëdd waaye nag bu mu ne yéex a xëdd bul jàpp ne rek mën ngaa bàyyi ba ñuy nodd gu mujj ga wala sax bañ nodd ba noppi nga jàpp ne mën ngaa xewlu déedéet na nga yéex a xëdd ndax mooy sunna waaye day fekk nag guddi ga moom am na lu des ca guddi ga mooy am na lu des sa digg ak fajar fenk. nee na nag ki woor it nañ moytu feesal biiram ci ak lekk ak naan loolu neen na nga koy moytu sëñ bi waxoon na ci yeneen téere ya nañ ko war a moytoo. moo tax mu ne ko fittinaa bi mu tilaayi batnihi taaman wa sharaban bul dem daal ba ne bu guddi jot rek nga ne la ma rawoon ci bëccëg ba lépp rek danaa ko fayu. nee na ngay téye saw làmmiñ ci
xeeti wax yi amul njariñ yi loolu jubluwu ci football jubluwu ci wax yi caaxaan ay jëw ak yu mel noonu ak jublu ci daal wax yoo xam ne moom wax yaaraam la ay jëw ak yooyu waaye da caa jublu rek mooy ay nettaleeg wax joo xam ne moom du am njariñ te nga téye sab gis nee na nga damm sab gis boo wooree nee na boo dee bay dog na nga ñaan gi muy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu zahaba zamaw wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha allahu taala nee na bokk na ci am solo it booy tàmbalee dog rek nga njëkkee tàndarma maanaam nga dogee tàndarma loolu nee na bari na barke lool boo amee tàndarma soo ko amut nga njëkkee ndox nee na koo xam ne ba muy dog dafa njëkke tàndarma maanaam dafa dogee tàndarma rek kooku bu julleem nga des na ko ci yokkal ci tiyaaba 4 téeméeri julli bu julli ak julli day mel ne julli na 4 téeméeri julli moo tax noonu man aftara ala tamrin zida fi salaati 400 salaa dina koo xam ne amul tàndarma nag day wut ñamu saf suukar rek mel ne beñ yu saf suukar yooyu mu njëkke ko doge ko bu ko amee mu ne kon nag lépp loo xam ne sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ca farlu bu baax a baax di ko tolloole di ko matale lépp loo xam ne bidaa seytaane la ngeen wattandiko wan ko ginnaaw daat koy tëjee ne yàlla nu yàlla gindi ñun ñëpp awalañ ci yoon wa nga xam ne ku ci jaar rek danga texe goo xam ne ak texe di du ci topp mukk moom la ko tëjee hadaana allahu taala wa iyaakum siraata alladina saidu saadatan la shaqawata baadaha abada amin ya rabbal alamin li nag lu mat a bàyyi xel la li ñuy wax nii mooy ab jullit moom rawante na ab murit dafa war a jéem a màng weer wi tuub digganteem ak boroomam yewenal digganteem ak moroomam di jéem a dabaatal la mu ca mën a dabaatal ci mboolem xaq yi nga xam ne dox na ci diggam ak doomi aadama yi ci kaw loolu day seet ba mu kàllafee ak léegi ndax amoon na fi julli gu ko raw te julli wu ko woon wala julli goo xam ne da koo julli woon te sart ya matut wala asaka joo xam ne joxewu ko woon wala xaqi jaamur niki ay bor wala sàggane ay waajuram wala ay njabootam yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la mu seet ko jëm koo dabaatal bu baax a baax a baax ci weer wi bu amee bori julli la gën mooy naafilay koor ga na ko bàyyi ba fay bori julli ya moo gën a farata woon muy naafila bu dee koo xam ne am na ay bor lam war a saraxe wala lam war a joxe addiya wala yooyu na ko faye bor ya moo gën ca moom moo gën jamono yooyu ndax jullit bu ne daa war a xam bàyyi xel ne li fekk defut farata yi ba mat yi nga xam ne dañ ko sopp ay naafila la loolu bu koy defit coonam kase dong la koy jural waaw ne addiya ji ngay joxe saraxe yooyu bu fekkee da nga am ay bor ya dañoo jiitu waaw léegi nag li fekk ne defoo farata ya jiitu moom ya ñu soppaat ya ngay def moom ay coono ay kase rek lay doon ba tey jullit bi rawatina taalibe bi nay farlu bu baax xër ci la muy doge ak la muy xëddi ak la muy jëfandikoo lépp doon lu lew ndax Sëriñ Tuuba dafa diisal lool jëfandikoo lu lewul mbaa lu lënt ba wax ne kuy jëfandikoo lu xaraam du mën a jëf lu jariñ ci àllaaxira ne kuy lekk lu araam faw muy jëf lu xaraam kuy lekk lu lënt it faw muy jëf lu lënt te itam xam-xam ak jaamu yàlla du amal nit ki njariñ li fekk ma ngay jëfandikoo lu xaraam loolu nag lu mat a góorgóorlu la lu jafee mucc la ndax lu bokkul ak sàcc ak fab loo moomut mënee suta ñàkk jaay wala jënd jaay ak jënd xam nga mënee suta ñàkk wala liggéey leneen te yëpp des caa war a seet lañu sañ ak lañu sëjut mooy yoon yi nga xam ne moom moo ca dagan ak ya ca daganut
kon na jullit bi fexe ba xam mbirum jaay ak jënd, fexe it ba xàmmee lu xaraam ak lu lew ak lu lënt, te fexe ba am sàmm bu baax ba du jege dara du aay. rawante ne taalibe Sëriñ Tuubaa na xam ne sëriñ bi nee na maam Cerno Birahim waxal ma dongo yi bu ma kenn indilati dara te fekk mu amee ay bor, ndax yàlla xisaab na ma ba noppi te bëgguma muy xisaab kenn te fekk la mu ma daa jox moo ko waral. te itam nag nuy fàttaliku li sëriñ bi wax ne bokk na ci lu araam nga jug di laaj te fekkul nga loru bu wér-wér. waaw te loru moo di ñàkk njël, mooy loo mënta dunde nii yàgg sa njaboot, ba ñàkk loo sol te amoo mel ni fexe moo koy fexe. te am na ñoo xam ne dañoo far def laaj muy seen métier, te boo leen joxul kat ñu teg la ay baat yu ñaaw. ñooñu dañu daal di boole yaar yu xaraam, mooy laaj ga ñuy laaj te sax xañ na dañ ko métier woo rek waaye loruwun, loolu araam na, ak baat yu ñaaw yañ la ciy teg boo leen joxut. ñaan moom lislaam da ko gàññi lool, da ko bañ lool rek, ñaan di war di ñaan. am na ñu tàgg ci alxuraan bam ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah la yastatiuna darban fi l ard yaxsabuhum aljahilu agniyaa min altaafuf taarifuhum bi siimaahum la yasaluna annaasa ilhaafa. ñooñu tàgg na leen lool ci lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu loru loolu leen gis ñuy ñaan nit ñi ka topp ci ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne koo xam day ñaan nit ñi dañ laaj seeni alal waaye loruwut, daa bëgg a bari la rek moo tax muy laaj, kooku de moom daanaka na xam ne bu ko nit ñi joxit ay xal ci jahannam rek lañ koy jox. daa mel ne da koo waxee sax ne fa innama yasalu jamra jahannam, daa mel ne daal ay xali sawar lay laaj, mooy lañ koy joxit nekkul lu baax ci moom ak doonte ñam koy jox. am lu waxaat ne man saala wa indahu ma yughni fa innama yastakthiru min naari jahannam, ko xam day laaj te fekk am na lu ko dee sëkk, daa bëgg a bari la rek, kooku na xam ne daanaka ci sawara jahannam rek lay sàkkoo bari le, mooy moom lay laaj, jahannam lay laaj. am na benn xadis bu Zubayr ibn Xawaam nettali, yonent bi ne kenn ci yéen daal wut ak buum dugg ci àll bi di taxan di ko takk ci ginnaawam di ko jaay di ci suturlu moo gën muy ñaan nit ñi, moo xam may nañ ko moo xam mayuñ ko. am na fu waxaat ne it wala fataha abdun baaba masala illa fataha allahu alayhi baaba faqr. nit ki saa yu ubbee buntub ñaan rek, nga xam ne moom ñaan rek la def métier woo, yàlla da ko ubbil buntub ñàkk du am. Xawf ibn Malik wax na ne sax daa bokk ci yi nga xam ne dañ cee jaayante yonent bi ba ñu dugg ci lislaam, mooy bañ a laaj nit ñi seeni alal. xadis bi daa xaw a gudd, waaye ba mu nettali ne dañoo tàllal suñuy loxo yonent bi ne ko yonent bi ñi ngi jaayante ak yow, ne ko nag da nga ñuy wax ci lan la ñuy jaayante ak yow, sart yi. yonent bi ne leen ngeen jaamu yàlla te bañ koo bokkaale dara. daal di wax baat bu suufe, baat ba mooy wala tasalu naasa shay'an, te bu leen laaj nit ñi dara. xafu ne nag loolu nag gis naa nag looloo tax ma gis nag yenn ci saxaaba yi ñoom bu ñu yoroon aw yat ba mu warot sax ñu romb koy dox duñ ko wax ne ko jottali ma lee, dañuy wàcceel seen bopp, faral ko seen bopp. kon ñaan moom laa mel lislaam da ko bañ lool, ngàññi ko lool. bokk na ci it xadiisu Hakim ibn Xizaam boobee. Xizaam day nettali ne damaa ñëw ci yonent bi laaj ko mu jox ma laajaat ko mu joxaat ma mu ne ma Hakim, alal ji ngay laaj de moom daa neex lool ci xol, neex na lool, waaye nag koo xam ne da ko wuti rek ci xel mu dal ak teey bakkanam
toog rek ba maanaam wute ko xel mu dal ba yàlla jox ko ci law ko ci soob loolu yàlla da koy barkeelal koo xam ne xët-xët la ko wute ak fexe rek maanaam xët-xët ak di laaj ak lu mu fexe ba am rek la ko wute kooku yàlla da ko dul barkeel di def lu mu ci am rek du ko doy këllati ya'kul wala yashba day mel ne kuy lekk te du suur daanaka it nag loxo bi féete kaw di joxe moo gën loxo bi féete suuf di nangu saxaaba yi nag ñoom dañoo li ñuy wax digg ak topp ñoom dañ koo mënoon lool lu ñu yonte masa wax dara rek ku daal di jëfee ci anam gu yéeme ndax Hakim yi ba ko yonte waxee lii daa waat ne yonte bi de gis naa ci yàlla mi la yónni ne duma laajati kenn dara ba may sàngoo suuf mooy génn àdduna nga xam ne boobu yonte bi jógee sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar nekk xalifa daan woo Hakim mi bëgg koo jox dara ci yi nga xam ne jullit ñëpp koy war a séddoo waaye day bañ du ko nangoo jël bi fi Aboubacar jógee it Omar toog nekk xalifa yi noonu la daan def bu ko Omar masaawoo di ko jox dara du ko nangoo jël nga xam ne Omar day mujj dajale jullit ñëpp